ma ñëw ta xamle waat sëriñ asan salaami mat sëriñ raw nab sëriñ lum wax du deñ siyaare naa la yaa salaam ma ñëw ta xamle waat sëriñ asan salaami mat sëriñ raw nab sëriñ lum wax du deñ siyaare naa la yaa salaam jàmbaar jamoo demoon Badar jam nañ ko foofa ay gobar jamam ya xóot na lool basar jàmbaar nga Seex Asan Salaam Mu'tata yaa ko jiite woon Zaydum no Haaris nga tuddoon bés booba yaay ka daanu woon dellu si doon Asan Salaam hisaada yaa ko wuutu woon rabbam ya yow lan ko jamoon Sëriñ Asan buñ la xamoon fonkoon la Seex Asan Salaam tey jii ma wax ci ay mbiram ba ñépp xam ni mooy mbërum buur Yàlla kuy fa gub danam ba ñëw ca moom mujjee fayam samay war na àdduna dootu fi am ndax fadduna ku sopp tabbi aljana ku weddi naari mooy këram moo fi newoon di xettale jullit bu réer mu dimbali waaju matul mu mottali ngay dundu àjjana ki ndam fu nuy jëleeti waaju mel ni Seex Asan ngir ni ñu mel ci ay tilim ak yu ni mel dinaa ci àddina ak pexeem jamono jaangi nii sa ngeem yootul ñu ndaxte yaa ñu tiim ñoo defi bay nga def galeem dangay gasam ñu farta dem sa yërmandeenu daa dalal waaju tilim nga ñëw setal ku jaaxle woon nga ñëw dalal fu ñuy jëleeti yaa salaam def naa la tey ngay ngeen ji waay ndax man nga ndey ta man nga baay yaa yor li baax doo ko jaay yërmande moo di yow salaam bi àll bi landam këri Sëriñ Asan yow yaa ca xuus nga génn waajoo xool mu fees del la ki leer ak i ngërëm day fekk waaju sànk woon mu jël ko def ko muy ka gën muy def lu baax bàyyi lu bon sant la war na yaa salaam mooy jant leeram raw na weer saa su xëyee lëndëm gi réer te moo di naan guy dolli mar ku mus ndoxam faw ne cam lum masa wax faw mu am kasfu la feese ak xikam àddina baa ngi cib dënam bis penc lépp la xam yaa neexa way yaa neexa kañ ngir lii nga am cay ku la bañ yawmal xiyaam ku du añ ne yow la Yàlla jox salaam
géej la te war na àdduna xam ka mu doonit fàdduna waaju la sopp aljana firdawsu foofa moom la jëm géej la gu fees del ki jën ku mbal ca moom am jën ya gën yàlla ko ber def ko mu gën kookaa di Seex Asan Salaam xam-xam bu yéeme moom la yor jommal na walli yoo ki buur ku ñëw mu jox la lay sa muur kenn nga Seex Asan Salaam xam-xam bu yéeme moom la yor jommal na walli yoo ki buur ku ñëw mu jox la lay sa muur kenn nga Seex Asan Salaam nawul ku baaxee bul ku bon ku ñëw mu teg la yoon wa gën boo dee ku bon mu def nga gën nan sant Seex Asan Salaam daa jaamu buur ba am ngërëm ba am na bés ci ak dundam buur Yàlla won ko ay mbiram yu nëbbu tax na muy salaam ñett la woon yooyu le mbir mbooloo alal xam-xam bu wér mu tànn xam-xam dal di wër àddina kenn jotul mbiram defar Nganaar defar Wolof defar Kajoor defar Jolof sa buntu yaa ngi ni nga laaf ku ñëw nga jox ko yëf mu dem xeewal gi daf daa walangaan ci ak dundam ñépp dinaan yoroo ji koy ku def añaan nangul ma Seex Asan Salaam njaboot gi saalit nañu tey sa dem gi tax na xol yi tooy bun la xamoon laata nga wéy sun sàkku teef doon sa ngërëm xam naa ni yow amoo moroom doo war di laajte ay dërëm jëfal nga Yàlla bam gërëm nga dooga dem yow am nga ndam yaa neexa way yaa neexa taas sa jëf ju rëy ji moom du jaas sa ñaana gaaw baraw na xaas defal ma man ma am ngërëm ñépp a ngi daw di jëm ci yow ngir tay lu baax lépp a ngi ci yow ku réer du aw yoon wi nga aw nan topp Seex Asan Salaam àdduna baa ngi nii lëndëm nit ñaa ngi mel ni ñun xëlëm boo fi newoon yaa ñuy sëlëm geesuñu Seex Asan Salaam sëriñ du def loo fi deful te def nga lub sëriñ deful Yàlla na buur bi Yàlla ful sa jëf ji Seex Asan Salaam am ngay jaloore yaa fi man yërëm jullit ñi yaa fi gën yaay mbër mi jàpp ñépp daan tey waayu Bamba yaa salaam am ngay jaloore yaa fi man yërëm jullit ñi yaa fi gën yaay mbër mi jàpp ñépp daan tey waayu Bamba yaa salaam
alhamdu man de sant naa bur yàlla mi di rabbana mi tax ma xam la jublu naa Sëriñ Asan ndax mooy salaam alhamdu man de sant naa bur yàlla mi di rabbana mi tax ma xam la jublu naa Sëriñ Asan ndax mooy salaam